mbokki tassare net ñu ngi leen di nuyu nuyo bu gëna yaatu di leen ziar yeen ñi nga xamne yeen ñi top fi ci internet bi tay ñu am gan go xamne kilifa la di borom batine di ku suñu borom may ci ay jaar jaaram ak ci relation ak nit ñu bax yi ak lu bari lo xamne dañ ko leral ci kanam dañ ko bayyi mu nuyo ak mbokki askanu senegal wi ñukay wax alhaji massay gay di waye serigne fallu di waye nit ñu bax ñep ñu bayyi la nga nuyo ñu tab ci waxtaan wi okay jerejeuf cheikh bi ma ngi ziar bu bax alhaji salim ma sha Allah amna ñu mbekté bu bax ñu ngi nuyu aduna nuyu mbollem ñi sétane ñep ci tassara tv yep insha Allah niñ ko waxe insha Allah ñu fassiyene waxtaan ak yeen ci waxtaan wu yaato yaato ci domaine yu bari insha Allah taala ci waxtane actualité aduna ci xew ak mbollem ci aju yep insha Allah waxtane wala itam nak xam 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 l'asrar bo xamne insha Allah yaato na lol insha Allah taala jerejeuf kon deg ngeen nuyo bo xamne nuyo la bu ama am solo joge ci serigne massay mi nga xamne nit la ko xamne ko yalla baxal la duñu tambali suñu waxtaan mukk te duggunu ci li nga xamne mom moy mbirum actualité re yeungu yeungu rew mi jafé jafé yu bari suñu borom am ci lo xamne daf ko ci may mu def ci ay taxaway yu bari santane ay wacce kamil santane ay zikrullah ba lu bari def na effet tay nak ñu bëkk ko laaj ci mbirum Ousmane Sonko mi nga xamne dafa yeungal rew mi ak président bi nga xamne mo nek ci bop rew mi ciow li bari am job indi ndjay len lu ci nek ñing ko ci deg jafé jafé yi nak dafa melni lepp ci askan wi lay dal ndax bëggon nañu xam yow sa taxaway ci lolu naka lay wara doon ci rew mi ci ak dal ci Ousmane Sonko ci ak dal ak lan ngay ban message ngay joxe ngir askan wi war ci delu wat jerejeuf Falaji Sallim laaj nga ma laaj bu am solo bo xamne yitel na askanu Senegal gep man nan ak aduna bi yep ak fu Senegal itam nek li nga laaj nak kenn ku nek mën na ci addu ndax doom adam bu ci nek citoyen nga citoyen bo xamne am nga droit wax ci li xew ci rew mi am nga droit itam yekati sa kaddu jëf itam li xew ci rew mi li xew ci rew mi nak ñepp xam nañ ko moy lo xamne mën nañ ko wax digënté Macky Sall ak Ousmane Sonko yef yi nak deenul lan loolu manam faagaagal nit ko xamne nitu politique la te am yene ci rew mi ndaw yep jox ko loxo jox ko sen xalaat itam te lol nak mu bëkk ko xagn amna ci lo xamne nak boko bëgge dundé ak nit ñi fi ne ni ñun sëriñ ci sax am dem nañ ba am problème no xamne Macky Sall mi ngi koy jëflante ak askan wi nga xamne mën nañu woowé ne Macky Sall dictateur la dictateur la mam faagaagal aw askan as gor so xamne mi ngi ci yoram di dox bëgg nekk dëre ëlëk mu xagn la ko lool nak ñun duñ ko sétan ndax duñ ko bayyi ci zahir duñ ko bayyi ci batin dafay tomber li nga xamne nima ko gisé kon mbir mi moy Ousmane Sonko bi nga xamne mom lañuy gis ci télé bi muy wax ak Ousmane Sonko bi ñuy wan dafa melni bokul ndax bu fekké da ngay déglu day melni ñëpp dañ ko bëgg bonal tayit amna ay qualité yu bax amna ay jaar jaar yu bax amna ay jaar jaar yo xamna yu rafet la ba taxna wax nga wax ju ama am solo muy ne mbir mi duñ ko baye ci sahir duñ ko baye ci batin ci walu batin lan mo ci sa taxaway bi nga xamne mom ko koy taxawé ci walu ñaan jerejeuf li nga xamne moy sama walu ci walu batin duma ko baye chaque jour ma ngi ci alquran ji ñu timni dañ ci jang ay ayat yo xamne ay secret la yo xamne lo xamne luy daanel ngor la ci ko xamne yaangi togn te ñi ngi wax ne yalla bëggul kuy togn te ki ma gis ni muy Ousmane Sonko dañ ko togn ba ko jaay doole ba ko faagaagal lañuy def ci yef batin nak ñu ngi koy def ci suñu wéet ak suñu borom ci guddi ci ay salatu ala nabi ci ay salatu yo xamne dañ ko def ci ak ay sarax yo xamne dañ koy def ngir jëm yalla rek xaaruñu ku ñu ci jox Macky Sall nak ma ngi koy avertir mang koy lancer au devi na def très attention très attention très attention ak mujjem neurta bax ta lima wax man xamna ko te gis nako ndax suñ borom daf yonenti bi dafa wax na man ada li walli yan faqat azantu bil harb kep ku nono samay gay rek déclarer na la guerre ta suñ borom man nana mo déclarer guerre Macky Sall te ki waye yalla la askan yu bëgg nañ ko nit ñi bëgg nañ ko nit ku baax bëgg nako te jikkom sel na xana xamone Alhaji Sallim nit ki kenn do ko topé ak jikko ki maam jëmmam nit ki jikkom lañ koy topé te jikkom la ca kaw ba li ci suuf lepp rafet
li ci biir itam ma sha Allah te loolu lañuy jappé doom adama te loolu itam lañ taggé sayyidina muhammad kon nak macky sall na def très attention fen yi di ñew amna lu tang luy ñew ci mom luma gis te insha Allah di ngeen ci xam dara bu soobé yalla insha Allah taala Cameroun ak Cameroun te lolou lepp geustu xam xam bo la fa yobbo bagu arab sax wax nañ ne am nga ko tam tek na ci sama bëtt te lolou jang mu da nga geustu waat yeneen xam xam yo xamni dimbul nit ñi man amna ñuma ci xam yo xamni ay kilifa lañ te yaa ngi gisante ak ñu ci yante ci walu ñaan yalla ci walu baati suñu borom afna amna lu mu la ci denk legi nak dañuy tambulé ci li nga xamne mom moy karane ndax réew mu soxla nako ndax ndaw ñi soxla nañ ko lan nga ñu ci mëna baxé mo xam ndonga la mo xam jaar wala lu mu mëna doon wala suñu jërëjëf Alhaji Salim loolu nga wax ci mbirum karange sa question bi sax da tombek lo xamne nga wax ne mën na sama domaine la te luma sawar la itam ndax jamono ji ndaw ñi ñak nañ ko mag ñi ñak nañ ko muy karange te karange nak arab day wax na al wiqayatu khairun min al ilaj fagaru mo gën faju te fi ñi tollu jamono ji jamono yi fegula te rawati na ndaw ñi nit ñangi faatu ci accident yi nit ñangi bari na te yoy yep lu jara baye xel la te am nañ karang dug neen lo gis rek kullu shay'in yujibu sabab amna ci lo xamne amna ko ndombo go xamne juroom ñaari gaw la kep ku ko tak do accidenté waaw amna go xamne itam maam sunguf la sa boy genn dang koy laal sa bo genn dang koy laal amna ci go xamne nak alquranul karim gi la nya faradna min kitabish shay'in baw dara lol nak ci alquran la dagn koy liggey itam mu am yo xamne yu werr la ay secret yu werr la xam nga duñu tok fi ci tele bi tamit diko wax wa inshallah kep ku jokko ak ñun wala nga ñew ci ñun dañ la ko fajal inshallah ngeen gi fajj ci ning ko bëgge inshallah taala bari lo xamne dang koy dugg ci ay xalwat motax danaka liñ lay gis sax ci internet bi bari wu kon ñu bayyi xel numéro serigne massay gay mo nek non 78 115 89 94 wala 76 341 44 89 mbokk yi kon dañuy jall ci benen point bo xamne bu am solo la bu lejeul nit ñi la te suñu borom daf ko ci may lolu mu am ci lo xamne duma ci xam muy walu no bari na ño xamne dañu nek ci biir sey relation yi am jafé jafé bari na ñoo xamne dañuy bëgg nit buñ ko takku relation yi am jafé jafé am lo xamne suñu borom daf la ko may ci li nga xamne mom moy walu no légui nak lan nga ñu mëna indil ci walu no yow serigne tala di ko sékkale do xamne buñ ko baxé nit ñi ak jafé jafé bo xamne buñ ko amé bu ñëwé ci yow ñu saxal jërëjëf walum nob mom ci ñetti fan la koy def ñetti fan inshallah taala ñetti fan yow mi nga xamne ya am sa borom kër seen digënté neexul insha Allah taala bo ñewé dina la ko fajal ci ñett fan té lima koy def ci mew la koy def am yuma ci def sama yefi bop ñett fan la la wax yow mi bëgg jëkër timi amoko waxanté ak nit mu am ay kaddu wor wala nangam ak nangam insha Allah taala bo ñewé insha Allah koku dina la tak lool ma la ko wax mako garanté j'assume ma responsabilité dafa lèr insha Allah nit bu jégué nit du mëna sédé ci mom wayé lolu ay wax la nit kiko jégué rek mo mëna sédé ci mom té Alhaji Massey mi amna lu bari luma xam ci mom ndax bari na fuñu and ci ay tukki bu ko défé it ñu tabbi wat ci benen point bo xamné mën na né sax ci lañuy tëjé tamu aju ci walu ñaan moy li nga xamné mom mo jëm ci walu luy ubbi nit lolu amna lo xamné lolu ci sun borom may la manam ubbé ko dégg na am nga ci ay sunguf jaaro tamit amna lo ci liggéey lu doyé doyé guar lan ngañ ci mëna léra lima la ci wax dal Alhaji Salim moy fi dal moy mosxam fi ku fi ñew inshallah taala ma ngeek jaaro yo xamne ci ubbe ku nit mo ci gaaw ma ngi koy joxe partout dans le monde ci aduna bi yeb
fep ci aduna jaaro yi inshallah ku ci ñew dinañ la defal lo xamne dina kawé sa ndort inshallah rabbi amna sunguf yo xamne nak yo xamne yu ñu jarbu la yu wër jëlé ko ci allu fan yépp ma ngi won salum ta xam nga ne allu salum bi fi la xam xam sunguf wulé ñaay yoy itam ma ngi ci ubbe kay yo xamne commerçant yek ñi nga xamne dañuy tukké mbolém ku ci ñew dal inshallah dinañ safara sa jangoro ci carton yalla man nak dama baxu di développer yenn wax yi ak di wax wen yenn wax yu comédie ak yu wen ndax xam xam mom bo newé ci yow danaka kula gis dina xamné nek na ci yow te jërul yenn ki wax yu bari yek waxi tel tel yek te ma ngi lancer walé suñu mbokk sëriñ ci nañu bayyi yef yi comédie ñi def ci mbir mi yef yi ñaan yalla la ak lu sel ak lo xamné xam xam la laaj ak yara ci tegg ni tam waye nek ci internet han ñi lay dékk micro nit ñi di réñ ku lay sétane di ré lolu bokut ak lu mëna ñak la bokut ak li nga xamné mo war kon nak nañu samonté ak lolu di leen jaajeufal bu baaxa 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 baax di sante bu baaxa baaxa baax ci taxawaj ñu mu bayilé nak numéro bi 78 le 115 89 94 wala 76 341 44 89 képp ko xamné wo nga aladi mësey di nga ko jot bu féké yaang ci biir réew mi man ngeena woté ci numéro bi bu ngeen nekké ci bitum réew man ngeena woté ci WhatsApp bi ci walu xalwatu amna ci lo xamné li ëpp ci sa liggéey dégg na mom la xalwatu dafa ci am domaine deug la xalwatu ñoo xamné ya nga ko duggal bi ay kilifa xalwatu dang ci am domaine bari na sax lo xamné ya nga ko yëkëti diko jox nit ki day fekk bo duggé xalwatu ba nopi loolu ngeen gën dalé amna ci woné jakk jëm ju rek di nga xamné amna lu suñu borom denc ci mom di nit ku baax du ko xamné nit ñi kuñ xam la di nit ko xamné ku am yar nga ak téggina légui liñ bëgg moy lan ngay taguto lo xamné di nga ko wax askan wi ñu def ci très attention ci jamono ju yaqku jinneek jigeen ñeek yaqku jamono ak ci métier mi ñu nekk ci gattal Aladji Mbaye jërëjëf señ Mbaké kontaan nañu bu baax Aladji Salim suñu kontaan nañ bu baax fi ñuy tejé nak moy non ko waxé rek mbokk yi nañu moytu bu baaxa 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 baax jamono ji ñu tollu li nga xamné mo xew ci réew mi moy dajalo yi dajalom politiciens yi gis na fi lu doy war luy ñew ay jafé jafé yo xamné gis na ci dérat ju touru té lolu nañ ci bayyi xel bu baax ba dinañ ci ñaan inshallah taala ndax ñun jammi sénégal rek moñu yittel jamm réew mi moñu yittel té lolu bis buñ ci defut ay sarax ay sa ay sarax yu am solo dina doy war waxuma l'accident yi fi amone rek ñu ngi ñaan yalla mu yem fi waye dajalo meeting yi ma gis ni inshallah gisna fi ay bakkan yu fi rot ak ndaje mu am doole mo xamne dina am te finna ju reey dina ci am lol nak mangi moytulo bepp sénégalais ñi def très attention sarax bi nak mom lu yomb la mangi ñaan ku genné juroom ñaari glace ngo saraxé ko ak juroom ñaari ndima percale yu wex ñi saraxé ko lolou saraxu rew mi la ta lu yomb la ta ku mel ku ko man rek nang ko defal sa bop ta lu am importance la mangi taxawlu fofu di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere ngeen def amna solo li nga jallale ci ay message amna solo li nga wax ci walu ñaan ci walu batine amna solo di lo xamne sa domaine la sunu borom mayna la ci amna lo ño xamne xam nañ ko bu baaxa baax bo ne jak jëm ju rek dina la doy seuk nga xamne ki amna lu yalla def ci mom di nit ko xamne ku sunu borom baaxal la ci ay kaddu ci jëfinam ci rafetalam ci yaram ci ay tegginam kon wax ji mbokk yi gis ngeen ko nonu mu amé solo bu ngeen ko wé di ngeen ko jot bu ngeen ko jotul ngeen bayil ko message numéro 78 la 115 89 94 wala ngeen woko ci 76 341 44 89 Aladji Serigne Moussay Gueye mu Serigne Fallou di nit ko yalla baxal kon mbokk yi jere ngeen jëf benen numéro bo xamne dinañ ko topat mom Aladji Moussay Gueye mi.